Sajaratu Touba garab gi leen di jox meññeentub xam-xam bu wér. bismillahi rahmaani rahim. màggal gi màggal ko bu wér. daal di koy dundal alhamdulilah di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimihi wa ummatihi wa mawalah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci sunu jotaay bi nga xam ne jotaayub diine la di jotaayub fàttale. tey nag ñu bëgg a nafarante ak yéen téereb borom Tuuba bi tudd Tazawudu Sixaar ila jinaanillahi zil anhar. muy téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko taalif ginnaaw bi mu jógee ci tukkib géej gi. mu taalif ko nag ci ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala. sëriñ bi nag bi mu koy taalif la mu ca jublu ci ndigalul yàlla muy yeesal ci lislaam ci am njàngaleem. lislaam ji nga xam ne lu mu yaatu yaatu génnut ñetti ponk yi muy imaan ak islaam ak ihsaan. imaan ñu di ko jàngalee ci ilmu tawxiid, islaam ñu di ko jàngalee ci ilmul fiqhi, ihsaan ñu di ko jàngalee ci ilmu tasawuf. waaye lu ci nekk sëriñ bi day jël la ca gën a wér te gën a jot te gën a leer mu jàngalee ko ca. ndax bu dee imaan dafa jël ilmu tawxiid bi nga xam ne imaamul ashari moom moo ko feeñal leeral ko jàngale ko, mu jël tawxiid boobu bind ci Tazawudu Sixaar bii. islaam mu jël fiqhu imaami Malik mi nga xam ne moo nekkoon Madinatul Munawwara di xam-xamu fiq bu set bu leer bu jot mu ci la jàngale islaam. bu dee ihsaan nag mu jël ilmu tasawufi imaamil Junaydi radiyallahu anhum ajmain mu jàngale ci ihsaan. mu doon téere boo xam ne nag ndaw lu ko jàng te jëfe ko dana la doy ab yóbbal sëkk ci nga man di womatu di jaamu sa borom subhanahu wa taala ci siraatal mustaqim. sëriñ bi nag xamle na ci ay ngëneel yu màgg yoo xam ne téere bi làmboo na ko. ndax wax na ni mboolem téere yi nuroo ak moom nga xam ne dañ koo taalif ci imaan ak islaam ak ihsaan, téere bii la ci sunu borom gën a bëgg, moom la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg. te loolu rek doy na ngëneel. téere boobu nag lañ fas yéene nafarante ko ak bokk yi kem sunu dégg. ndax sëriñ bi am mbindam dafa nuru lool alquran ci doon gi mu doon jawaamiul kalim nga xam ne li ciy daje ci ay maanaa yu day yaatu lool, nga xam ne jafe na ku xam la téere bi tekki lépp. loolu moo tax ku ciy jàngale rek da ngay jàngale kem te laay sa dégg rek. ñu ngi ñaan nag sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ñu àggale ko ci jàmm, tegaat ci yeneen téere yoo xam ne moo xam muy téere sëriñ bi moo xam muy téere yi nga xam ne day jàngale diine incha allah. njàngale mi nag mi ngi amee ci daara alxaaji Mamour Mbacke Fadil, daara ji nga xam ne da koo taxawaloon daan ci jàngaleel boppam. te la taxoon mu sos ko rek mooy gën a jëmale kanam wooteb sëriñ bi ci lislaam ak saxal am njàngaleem ak gën koo jegeel doomi jullit ñi bañ mën koo gën a jariñoo. daara jooji nag ci la njàngale mii di bawoo. ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nag mu fayal ñu ko fa mu nekk tiyaaba yuy dolli ko faw te barkeel mboolem njaboot gi mu fi bàyyi bi barakati sayidina wa qudwatina wa wasilatina ahmad al xadim amin. màggal gi màggal ko bu wér. daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. ذلك فضل الله نعم الله
rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba